jib jëlati immigration clandestine président Socopal ci ndaje mu ñu amulon ci potu wax na limu japp ne mom lañu wara ñëk def pour ñu mëna gëna xéeg immigration clandestine bëgg nañ jeune bu fi nekk ñu fexé ba nga mëna accéder ci jiw nga mëna joté équipement agricole nga mëna joté tamit financement bo paré ñu rassurer la marché bi xam nga bu lool bu amé féké nit ko mo nga da ngay dem liggéey jaay li ngay jaay di ngi am lo duggal sa poste féké gis nga sa bop yaay am xaaliss fi ci Sénégal bo moy do mbëk gal gi di dem cionou ndaw ñu nekk ci zone de ñaay bi nak bu wéso geej gi ñu ne dañ ko jaay tubaab yi Ibrahima Kane li ci doli ko moy yaangi doon xépp lool nga gis ay yenen société yo xamanteni ñu jog ci bitim rew ñew dañuy exploiter souf bi nga xam mom nga timone pour mon ci pour bëgg ci téral ci ay wajur bu ko défé nak ñaari menaces ñoo dans ko bu ko défé da ngay décourage kit as nga li nako sanni bay fi dem Europe dem nopal son bop coopérative bi ñi def mbayum deur sekk nak doon joxé lu taku ci walum jiwu ñu gis benen jafé jafé ndax ba fi bu ci tubaab yi jappul ben jiwu du yombu ba ñi wax autonomisation ba lég ay dépendant lañ ci walu jiwu kon amu guñ autonomie légui nak li mëna def ñun baykat yi moy fék ñu mëna am jiwu ñu importer jiwu mu indi ñun day bay bam doy donc li ñuy wax moy nguur gi moy ñu fexé ba nga xamanteni ci walu jiwu dina nek lo xamanteni dañ ko mëna rassurer suñu bop fék lool amul nak autosuffisance mën nañ ko wax mais mëna gul deugër.